bismillah barke borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara gannaaw loolu seen naafila guddik tey gi di guddik juróom-ñeenteel gi ci weeru koor sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na ku ci julli ñeenti rakaa bu ci ne nga jàng fatiha benn yoon jàng tabbat yadaa ba saar wi jeex ñetti yoon jàng xul huwallaahu ahad ba saar wi jeex benn yoon ku def loolu des na ko bindal tuyaabay muñkat yëpp ak santkat yëpp te dana mel ne wàcce ne ab kaamil te it des na ko ci bindal tuyaabay ku jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yoo xam ne da koo yendoo woor fanaani koo julli te it des na digal ñaari malaayika ñuy far ay bàkkaaram di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba te yàlla dana nangu ak julleem ak kooram te it dana ko dimbali dana ko taxaw it ba kenn du ko mën a lor te dana ko musal ci saytaane ak njàqare yëpp te bu bis penc ba des na ko boole ci ñi nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo mbaa lu leen di jàqloo te des na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yëpp bu ko ca neex mu dugg te kenn du ko xisaab yal na nu ko yàlla man loo ta nu def ko te def ko na mu ko taamoo te mu nangul nu ko fulal nu ko laqal ñu ko fi yàq yéegul barkeb Seexul Xadiim